ñeent mbokk yi ci loo xamante ni day sabab lu nit ki am mujj bu ñaaw yàlla nañ ci yàlla musal allahumma inna nasaluka xusnal xaatima yàlla na yàlla may ñu mujj bu rafet. ginnaaw ba ñu waxee ci bokkaale ak li dem ci moom mooy njabar ak yu mel noonu dem ci seetkat sandikatu pettaaw ak ay yu jëm ci ay téere ak yooyu noonu. ñaareel mooy sàgg na julli. ñetteel bi nga xamante ni subhanallah moom mooy lor sonnal say ñaar waajur. ñeenteel bi moom mooy ànd bu bon wala àndandoo bu bon muy fréquentation bu bon moo tax borom subhanahu wa taala wax ni ca suratu nisa wa qad nazzala alaykum fi lkitabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yastahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaxudu fi hadithin ghayri innakum idan mithluhum inna allaha jami'u almunafiqina walkafirina fi jahannama jami'a. su ngeen nekkee ci jotaay boo xamante ni da ngeen fay dégg lu xaraam jotaay xam dañuy bokkaal yàlla di wax ay caaxaan ak ñu mel da ngay gis nit ki ba mu ñu bari dañu nekk ci sakaraat ñu leen naan laa ilaha illallah ñu nekk di woy ñu ngi woy ndax lan mooy que ni place ñu daan nekk mooy place u caaxaan la place u fo la subhanallah moo tax ci suratu ali an'am yàlla mu wax wa ida ra'ayta alladina yaxuuduna fi ayatina fee dafa ne boo déggee fii mu ne boo gisee kon mooy fréquentation boo xam da ngay toog ci jotaay boo xamante ni duñ fa wax yàlla duñ fa wax yonent sallam di fa tooñ yàlla di fa tooñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fa tooñ diine l'islam nga toog ci jotaay am fréquentation yu mel noonu moom mooy say fréquentation ñu fay def ay bàkkaar yow mujj bu ñaaw moo lay xaar kon na nga tuub gaa avant loolu sinon rek yàlla ngi lay xaar te ay yàlla du changer aayam wala tabdila li kalimatillah